الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. bokki moo ngi dellu si leen nuyu di gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla yëpp mu defal na ci ak dégg ak ak jariñu. xam ngeen ni kon ci fan yi ñu weesu wala boog ajjuma ji ñu weesu li ñu waxtaane woon mooy xareb Badar. liñ koy waxtaane it danoo jaar rek ci na mu tëdde woon fa mu tàmbalee ak jaar ya ak fa mu daanoo. mu mel ni loolu bu ñu ko nettalee noonu rek jullit bi ne du ñàkk dégg na bopp moom ci dégg ak lu mu ci mën a jariñu. waaye nag ngir njariñ di gën a yaatu rek mooy tax saa bu ñu nettalee lu mel noonu ba noppi ñun danañ ci seetaat suñu déggin bopp génnee ko. donte it nag duñ wax ni lii rek mooy déggin wi waaye ni ma waxee woon ci ginnaaw rek ni damay génne sama dégginu bopp ba defee la ca des kenn ku ne mën nga caa dégg ba dégg ci loo xamante ne sama dégg àggu ko waaye lépp bëgg njëriñ bi gën a mën a yaatu rek loolu lañ ci jublu. kon ginnaaw bu ñu waxtaanee ci xare Badar fan yi ñuy wax ni li ma baaxoon wax borom xam yëpp baaxoo ko wax wala sax ñu jëlee ko ci alquranul karim moo wax ni laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albab muy xissa yi yàlla doon nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran jublu ci rek nettali ñu déglu ko waxtaane ko mu jeex waaye dafa am lu ñu ci jublu te la ma ci jublu it mooy ibra te mooy waaru am lu ñu ci déggee def ko am njàng di xool béréb bi pàkkatar yi di ko moytu di xool béréb yi nit ñi jaaroon jàll bi di ci ci jaar loolu rek mooy xissa yi alquran. kon noonu rek la demee bu ñu demee bay nettali siira yonente bi it dañuy bëgg démb ñu andiwaat ko xool ci tay bu ko defee mën cee xool it suba ndax daanaka adduna ba mu sosoo ba léegi wenn doxin lay dox. boo gisee yonente bi sax bi mu ñëwee yàlla nettali ko lu bari ci xissa yonente yi jàlloon loolu mooy ni rek bu ñu indee démb tegal la rek nga xool tey war naa mën a woyof ci yow war ngaa mën a xamit yoon wi nga mën a jaar ba jaar ci jàll. kon damaa waxoon ci njëlbeenu waxtaan yële ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk ay kuréel yu bokkul kuréel yu wuute wala boog ñenn ñi moo ñoom ñoo ànd ñëw fi ndax kuréel yi mooy diggante muhaajiroona te ñooy ñi gàddaaye Màkka ñëw Madina ñi ca des mooy al ansar te mooy ñi nga xam ne dañoo dëkkoon Madina ci cosaan ba noppi nangu woote bi. ñi ca des mooy ay yahood yoo xam ne yahood yi sax dëkkuñu Madina ci cosaan xëy na dañoo doon topp am commerce ak di topp seen mbir dina fa agsi fa dëkk fa yàgg fa ñooñu it mu fekk leen fa. ñi ca des mooy ñi nga xam ne dañoo cosaanoon Madina waaye nangooguñu woote bi ay yéefar leen di waaye léegi ñoo ñi laa tuddoon. xëy na ginnaaw bi am na beneen kuréel bu sasu ci Madina mooy ñi ñu tuddee al munaafiqoon waaye munaafiqoon yi ba muy door ak ci sosooguñu woon ginnaaw bi mu xaree Badar ba gañe ngañaay lu wér ba bañ gis dooleem fi mu toll ñu am ragal gu ñu ragal ci moom ci feeñal seenu weddi amit ragal ni buñ ko weddee intérêt yañ daan am ci seen nit ñi topp yonente bi mën nañ ko ñàkk. kon yooyu yëpp moo daje ba tax ñu dikk woote ak ngëm ci moom te ngëm gu dëgg. ñu naate kon yooyu kon am na ay taxawaay yu yonente bi taxaw ci ñoom alxuraan yi tudd leen. kon tawaayif yooyu mooy yi alxuraan tudd ci njëlbeenu suratul baqara. njëlbeenu suratul baqara xam nga bi mu ne alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin al muttaqoon yooyu mu jëkk a tudd mu daal di leeral ñan la ni mooy alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiqun daal ni mooy alladina yuminuuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika wa bil axirati hum yuqin daal ni ñooñu nag mu ne ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun muy jullit dëgg bi nga xam ne gëm na yàlla ci xayb gëm ci xaybu nag mooy li nit wuute ak baaxima ndax ki nga xam ne dañi lu ma gisul du ma ko gëm kooku mi ngi toll ci martaba yi nga xamante ni dundat yi ci lañ toll ndax ñoom itam lañ gis rek lañ gëm lañ gis bu gis gëmuñ ko. kon alimaanu bil xayb bi point bi jëkk wàcc noonu ci li yàlla wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bi mu ñëwee Madina al imaanu bil xayb bi luy feeñal nit ak nit la mu ne ñooy ñi nga xamante ni dañoo gëm ci xaybu di julli juróom di joxe asaka di joxe
di gëm lii nga xamante ne wàcce nañ ko ci yonente bi gëm la ko jiitu woon lañ wàcce woon ci yonente yi ko jiitu woon mu daal di leeral ni ñooñu ñoo nekk ci ak jub bu bàyyi ko ci seen borom te ñooñu ñu taxañ loolu mooy kuréel bu njëkk bi làmboon muhaajiroon yi ak lansaar yi kuréelu ñaareel bi mooy inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minun ñi nga xamante ne dañoo xas bay weddi nag ay yéefar lañ ñu yàlla def ci seen tabia weddi ñooñu moom boo doon xupp ba déen boo doon xupp ba sonn yi duñ gëm xupp ak ñàkk xupp ci am duñ gëm xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim daal di wax ne yàlla dafa kaste seen i nopp kaste seen i xol seen i bëtit mu def ci lu mel ni muuraay nga xam ni dañoo tax gumbaloo dégguñ gisuñ te mënuñu wax kuréelu ñetteel bi muy munaafiqoon ñooñu la tudd ne wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi mu'minin am na ci nit ñi yoo xam ne wax nañ ni gëm nañu yàlla gëm nañ bis penc waaye nag gëm yuxaadi'uuna allaha walladina amanu baatub yuxaadi'uuna allaha walladina amanu lu am solo la ñu taxaw ci tuuti pour jàng ci as mbir ndax dafa mel ni ñoom dañoo ñëw ngir di war si yàlla bi ñuy war yàlla yàlla jël ñi nga xamante ne dañ ko gëm tafu ci seenu làng wane nga xam ne képp ku jóg di war yàlla yaa ngi war a julli képp koo xamante ne da ngaa jóg ngir ni jullit yi ngay war it na nga xam ne yàlla ngay war kon bi ñëwee ñoom jullit yi la ñuy jéem a war waaye au lieu yàlla di wax ne dañuy war jullit yi déedéet jëmmi boppam la jiital wane ni kuréel bii ci sama gannaaw lañ topp ku leen di war rek man ngay war ku may war ñoom ngay war moo tax ne yuxaadi'uuna allaha walladina amanu daan ne waaye nag wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun daan ne feebar nekk seen xol fii quluubihim maradun fazaadahum llaahu maradan léegi wax na ci lu mat fukki aaya ak benn ci ñoom munaafiqoon yi mu mel ni yahuud yi junj na leen ci aaya yooyu ndax ni mu leen junje mooy wa idaa laqu alladina amanu qaalu amanna wa idaa xalaw ila shayatinihim shayatin yooyu yahuud yi la ci jub kon ñeenti kuréel yëpp njëlbeenu suuratul baqara junj na leen léegi kuréel yooyu laa wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la fekkoon ca Madina te kenn ku ne ci ñoom jëflante na ak yow jëflante ba yell ci yow loolu kon lañ cay jëkk a jànge te rawatina nag ñu war cee jàng ñun ay mbir ndax lañ ci war a jàng mooy nun ci jamono bii ñu toll nii dañoo nekk ci ab jàngukaay di ci jàng muy jàngukaayu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jàngukaay boobu mën naa ni bi muy ñëw di feeñ si moom itam dafa fekk ay kuréel yu dund kuréel yooyu ku ne ci kuréel yooyu jëflante na ak yow jëflante bi yàlla ndax nanga ni kuréel rek la fekk moom itam dafa mel ni juróomi kuréel la mas na ko xaj ndax am na fi kuréel boo xam ne fekkoon na leen ñu gëm madrasatu sofiya muy gëm nañ jàngukaayu tasawuf seet ca ña leen doy ñu gëm ñooña dem topp leen di jëf ci seen i jëf di wax ci seen i wax mu mel ni ñooñu ñu toppuñ leen ngir ne dañoo woote seen diine bopp toppuñ leen ngir ne dañoo woote seen mbiri bopp waaye dañ leen a topp ngir déggiñ wuñ am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak déggiñ wuñ am ci alquran ñu rafetlu ko ba tax ñu topp leen kon benn kuréel bi fi sunu kilifa di Cheikh Ahmadou Bamba fekk mooy kuréel boobu yi nga xamante ne fekk nañ ay école tasawuf ñu gëm di ci jëfandikoo léegi mu am ñun jëflante ak ñoom kuréelu ñaareel bi nga xam ni xaj na jamono boobu feeñuñ woon ba bari waaye ginnaaw bi lañ feeñ ñu ci ëpp ci kuréel boobu yi may wax bi feeñaat noonu benn bokkuñ woon ci benn école ci école yooyu wala boog ci benn ci école yooyu lañu génne dem bitim réew jàng ji fa gis fa yeneen école yoo xamante ni moo gën a dugg seen xol ñu ñëw déclaré école boobu benn bi mën naa déclaré ne man école Mouhamad Ibn Abdul Wahab ci Arabie Saoudite moom laa d'accord kenn ki mën na dikki ne man école Cheikh Abdoul Hamid Ibn Badis ma nekk Algérie moom laa d'accord ñu leen wooye ay Ibadur Rahman ñooñu xaj na ñu sosu lañu ginnaaw bi jamonente wuñu woon ak ñoom waaye ku nekk ci ñoom dafay jëflante am na jëflante bu mu digal ñu jëflante ko ak ñoom lépp dinaa ko leeral ci kanam kuréelu ñetteel bi mooy daanaka yahud yooyu yonent bi fekkoon foofu ci Madina ndax ay nasaraan lañ yoo xam ne dëkkuñu sax ci réew mi waaye dañoo jógee feneen doon xool si seen i intérêt adduna di ko wër ci adduna bi ñuy wër ba agsi léegi di seet ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di fi taxawal la ñuy taxaw ñu def ay jànkonte ak ñoom ngir bëgg a taxawal seen mbiri adduna wala boog bu fekkee adduna lu tax a jóg mbaa lu mel seen la leen tax a jóg daal seen bëgg-bëgg daal léegi ñooñu ba tey dafa am nu mu jëflante ak ñoom comme ñooy ñetteelu kuréel
dafa am beneen kuréel boo xam ne nag mooy taxaw nañ taxawaayu munaafiqoon yooyu ma doon wax ci Madina muy ñoo xam ne bëgg a dund rek leen ñoom bu yàlla dogalee nga ñaay li féete fii ci wàllu waa fànn gii ñu ni fii lañ féete bu nga ñaay li féete ak tubaab yi ñu dem féete ji foofu waaye kuréel boobu fekk na li fa ku ne ci ñoom dafa am jëflante bu xereñ bu mu jëflante ak ñoom dina fàttali ni nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina noonu dafa fekk ay kuréel mu jëflante ak ñoom ba li war a taxaw te lu ci ne féete fu mu war a féete kuréel bii ma jëkk a wax ne dañoo fekk ñoom dañoo gëm madrasa sofiya ba daan ci yëngut Cheikh Ahmad Bamba bi mu ñëwee li mu digal ñu ñëw ñambaasu ci moom féete ak moom la mu leen digal mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida wird wu mën a doon ci wird yi ngeen fi gis na ngeen xam ne dafay yóbbu ne ci pér yàlla daane sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qataan ala sawaab kon bi doxin woowu la ci doxe mooy ni ñi ngeen fi fekk ñu gëm école tasawuf bii di ci yëngu moo xam ci école Cheikh Abdou Khadir Jilaani lañ fi ñambaasu wala ci école Cheikh Ahmad Tijaani dañu ñambaasu ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk mu mel ni kon foofu taxawaay bi alquran taxawee muy amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ni alquran waxee ni yonente bi gëm na li ñu wàcce ci moom waaye gëm na moog jullit yi gëm nañu it li yàlla wàcce woon ca yonente ya ko jiitu woon kon Cheikh Ahmad Bamba doxin woowu la doxee te mooy suñu royteef li nga xamante ne jamono bu ne maanaam ci war nañuy seet la mu daan jàngal ñu di ko fàttaliku léegi moo tax may occasion ci leeral kuréel yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon ci Madina ak na mu doxeele ak ñoom ma di ci occasion pour wane kuréel yi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmad Bamba fekkoon fii muy feeñ ak jëflante bi mu jëflante ak ñoom kuréel bu ci ne jëflante na ak ñoom jëflante bu yell ci nam yàlla kon kuréel boobu la mu ca leeral mooy loolu nga xam ne kon taxaw di warante mbaa xuloo mbaa xeex amul ci diggante boobu wala boog moom mu wóote wu ko waxu ñaareelu kuréel bi mooy ñi nga xam ne dañoo xool beneen école waaye école boobu ci école yi diine yi la bokk ñu wax ne ñoom boobu moo leen doy féete waxut ni ngeen jóg xeex ak ñoom waxut ni ngeen saaga leen waxut ni ngeen mer leen waaye lam ci wax mooy wala tuaadu man raaytum fiihi yuxriju laa ilaha illa allah léegi képp ku ngeen gis muy wax baatu laa ilaha illa allah ci làmmiñam rek bu leen ko jàppee ak ñoom kon loolu ba tey lijjanti na fànn kooku mu féete bor nga xam ne xaj na ka ñàkk a jàng la muy jàngale mbaa mu jàng ko te ñàkk koo dégg léegi kenn ci ñaar yooyu mooy def lu wute lu juyoo ak loolu yi muy wax waaye loolu ba tey loolu la mu ci jàngal bu ñu ko jàngee ba tey liñ bëgg a doxal danañ ko doxal liñ bëgg a woote danañ ko woote ba ci biir woote bu rafet boobu sax adduna bépp mën nañu tey wuy si ba liñ bëgg a taxaw te loolu mooy aw yoonam moom Cheikh Ahmad Bamba ñetteel bi nag mooy yahud yeeg nasaraan yi ma wax ni ñooñu lam ci wax mooy ñooñu léegi réel sax lañ war a doxe ak ñoom ndax yàlla li mu wax ci alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wala yajidu fiikum xilza ñi nga xam ne dañoo nekk ak yéen ci yéefari na ngeen xeex ak ñoom te nañ gis ci yéen ak tar suñ tubaab tartar boobu la doxe ñoom yaa ayyuha alyahudu wa nasara baarastumul muntaqimal jabbaara noonu waxee ñoom wax leen ba ni waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum kon ñooñu xel sax bi nga xamante ne moom la alxuraan digle moom la digle moom la doxee ak ñoom loolu muy ñetteel ki nga xam ne nag léegi bëgg a dund moo ko joo ci mën naa am mu doon ñambaasu ci kuréelu islam ba mu gisee beneen kuréel di dox mu jàpp ne foofu la dund bëgg na yaatoo mu dem féeti ci foofa ñooñu la mu ci wax mooy waylun liman ilad nasara maala li kay yanaala niknatan aw maala mu ne tuskare ñeel na ki jeng jëm ci yéefari te jubluwu ci dara lu weesu bëgg daraja mbaa mu bëgg alal waaw ndax yàlla dafa wax ni walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin te julli bi bu fekkee ne am na kóolute ci alquran am kóolute ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana xam ne lii mu nekk nii ci la lim soxla lépp ci la nekk ba jëlal mu ko fii bàyyi di dabu ji danañ fi nag léegi kuréel bi nga xam ne nag ñoom ñoo taxawee taxawaay yi muhaajiroon yeeg lamsaar yi ci moom nag te mooy ñi nga xam ne dañoo doon ay mbokki boppam jege ko gëm ko ak ñi nga xam ne dañoo jóge feneen ñëw xool ko ba mu doy leen ñu gëm ko ñooñu dafa am nu mu waxee ñoom itam waaye ma jubloo woon rek ni njàngaleem islam ba muy door a tàmbali ak bi mu ñëwee moom di ko yeesal si ba jamonoy tey jii mel na njàngale mi yoon wi nit jaaroon pour am ci lam te am yenn yi rek yoon wi nit daan jaar ngir ñàkk ko yoon muy ndigal la ak tere
léegi ñi nga xam nag dañoo aju ci moom lan la leen digal wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushtabi wa kulla mushtabi yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man tey déglu sama ndigal li ma leen digal mooy ngeen bàyyi lépp lu araam ci sharia nga xam ne alquran da ko araamal ba sunna araamal maa ngi leen di digal ngeen bàyyi lépp loo xam ne dañ ko sib ci sharia maa ngi leen di digal lépp lu lënt ñu naan dagan na wala dagan sax na ngeen ko fa bàyyi daa cee teg ni man alima al jamia fal yufaariqa képp ku dem ba loolu yi nga xamante ne moom la diine di digle ak a tere la cay la ñu araamal ak la cay la ñu sib ak la ca lënt boo demee ba xam ko xam ne mi ngi nii bu la neexee mën ngaa dem beru ci ba man biha jahila fal yurafiqa waaye ku ko umpale ku ne nag na ànd ak ña ko mën a leeral ñu ko leeral ba mu koy leer kon loolu mooy li nga xam ni moom la digle ci fànn ñi ko topp ma jublu wax rek ni kon kuréel yee yonente bi fekkoon foofa mooy maanaam xaaji kuréel yooyee kon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa fekk na leen fii léegi te na yonente bi jëflante woon ba lenn lu ne féete fa mu war a féete dara lalul morom ja léegi jëflante boobu la indi ba ku déglu aw jàng na muy jàngalee te jéem caa jaar léegi loolu jàmm jiñ soxla ci àdduna bi mën a day am ci kaw yi jàng moom ci jëmmi bopp mit mu leeral ni juyeewut ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara ndax diini kitaabul Mustafa la xayru mooy sama diine mooy alquran bi ñii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi du leneen am na fu mu wax ni aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun giñ naa ci yàlla ni soppe bi yonente bi daa ab xaritam laa wa maa yaa baaxu abaaxu lépp lu mu bañ naa ko kii mu ni nabiyuna al Mustafa xayrul wara gharadi fi kulli shay yonente bi day mooy sama jubluwaay ci lu mu mën a doon wa maa yaa baaxu abaaxu lu mu bañ rek bañ naa ko nga xam ne loolu man danaa ci dégg ni kon ka dem jàng yonente bi bu fekkee jaawaliwut nga xam ne jàng na yonente bi ba xam yonente bi lan fan la jëmoon ak fan la jublu woon ak lan moo doon ak bëgg-bëggam rek buy dund ca loola léegi mi ngi ci biir Cheikh Ahmadou Bamba dese naa ci ni fu nit mën a nekk te nekk ci diine yonente bi ndax ab tool la bu mu ñëwoon ngir di ko wattu si li nga xamante ne ay déggin la yum génnee te nit ñi xamuñu ko bu fekkee moo ko génnee bu wér nga xam ne ay nattal yu amu ci rek bu boobaa nit ñi li ci seenu dégg amut waaye la ci seenu dégg aggut waaye amut lu mu jiyoo yonente bi sax moom jëm te jubluwutu jiyoo moom ci benn ci biir loolu wax nañ ni kenn ci kilifa yi tasawuf fii ci Sénégal yónnee woon na ko ab ay hadiya ba mu ko yónnee hadiya ya lam ca bindaale ci ñaari bayt lam ca wax mooy hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna al ali xabla wisaal yaqi lana charra alladi aada wasaal mooy kooku dañu ko maa ngi lay yónnee addiya ji waaye li ma ci jublu nag mooy sàkku ak cofeel ci yéen di ñaan yàlla nag buumu jokkoog bokk dox suñu diggante ba mën noo fegal bépp ayu ku dikk dinu noonu mbaa ayu képp ku jóg dinu songu si la mu ko tontu mooy jazaakumu xayral jasal waxaab mooy yal na yàlla fay ngeen di fay ci addiya ji nga yónnee waaye cofeel gi nga wax ne moom nga jubloo moom nga wax ne moom nga ci jublu nag boo fii safal mi daal di laa tartaabo bu leen sikka mukk ci ni am ngeen cofeel gu sell ci man daal ne fa kay fa laa nan ngeen di bañ a amee ak cofeel ci man nan la cofeel googu di bañ a nekkee te fekk wal Mustafa al mujaabu imaamuna wala cib la laa nahaabu ginnaaw nga xam ne ñun ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu njiit rek kon cofeel gi jëkk nga koy sàkku ci man sax am nga moom kon doxin boobu la daan dox mu doon am njàng moo xam ne jamono bu ne war nañ koy bàyyi xel moom waaw ba muy wax it xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum bada bi muy ñaan dine yàlla yal na nga aar mbooleem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba bépp yàqu-yàqu du ak si ci ñoom waaw kon léegi dafa mel ni dafa ab tool la buñ ko yabal bu ñëw di ko aar si rek waaye sax du loolu xam ne ay différence dafa am ci diggante ba dara léegi kon loolu ab muqaddima la boo xam ne danañ ci dégg ñëw gi yonente bi ñëwal Madina ak kuréel fa fekk ak nam ko tege ci aw yoon ba leen dina taxaw fa mu war a taxaw léegi waqaatu badrin biñ ci accès mën naa ni am na yu ñu ca dégg wala boog bés bi ma jëkk gis ni mënees na ko ci jàng ci xew-xewu Badar boobu mooy ni nit balaa ak nitee ma mat dafa am ak cër ci dundub ruux ndax yàlla dafa bind doomu aadama bi am ñetti matière yu bokkul yu mboole ci moom
benn matière bi mooy aw yaram ñu ngi ko jëlee ci suuf dafa am lu mu laaj ci wàllu dund waaye matière yaram boobu bokkut ak matière xel moom itam beneen matière la bu nekk ci doomu aadama bi te dafa am lu mu soxla ruu beneen mbir la boo xam ne moo gën a suufe ñaar yëpp wa nafaxtu fiihi min ruuxi nga xam ne ak leer la gu bàyyi ko ci yàlla mu wol ko ci doomu aadama man nag nit ki balaa ak nitee ma mat sëkk balaa ak nitee ma mat rek dafa am ab cër ci dund googu nga xamante ne mooy dund ruux bari nag bàyyi nga xel baax dafa mel ni dafa ruqe waaye yonente yi dañu ñëwoon ngir génne ko lañ ciy jëkk a jànge mooy nit ki balaa ak nitee ma mat dund ruux boobu daf koo dund ndax loolu mi ngi feeñ na ci biir xare Badar boobu ndax xam nga 300 nit yu jën war a jaakaarloo ak lu mat junni nit loolu bu fekkoon ni boo maanaam dundu matériel kese la xel daf ko nangu dëddu na nag ndax dañ ñoo ñett ci waaye gëm-gëm bañ am ca suuf ba tax ñu am fitu war a daje ñoom loolu dund bu roo la te nit ki ak dundam bala moo mën a mat dafa am ab cër ci dund bu roo ko ba noppi te teewul la ca gën a kiimaane mooy 300 nit ñu daje ak junni nit ba noppi te teewul ngañaay li ñoom la féetal léegi gañe boobu ñu gañe dafay tekki ni dafa am beneen dund bu nekk ci suuf beneen quwwa beneen kàttan dafa nekk ci suufu doomu aadama bi bokk ci kàttan yi ñu xam te loolu mooy al quwwatu ruuxiya muy kàttanu ruux loolu ci gisee ba tey ci xare boobu maanaam diine islam fas ko ni mu toll ci doomu aadama bi ndax xare bi diggante nit ak baayam daje nañ ci diggante nit ak rakkam wala magam daje nañ ci diggante ñaar ñu jege ci ak mbokk daje nañ ci xeex ci ay jaasi ba kenn ki nërmeel morom ja te dara doxul seen diggante lu weesu pas-pas kon dañ ciy xamee pas-pas li muy tekk ci nit ki ak ni mu war a foore ci nit nga xam ne luñ fi fekkoon ak buum yi daan jokkale diggante ñi li muy for buum pas-pas nekk mooy li gën a for ci àdduna bu xasee dox si diggante nit ki mën ngeen a ànd bokk lépp waaye bu xasee xàjjale si diggante nit ki nekkati lu ne mën na ko andi ci àdduna ndax nit daje na ak baayam nit daje na ak rakkam nit daje na ak magam te bu wutee pas-pas moo leen dajale Ibnu Isxaaqa nettali na ni yonente bi dafa wax saxaaba yi loolu yaakaar na nettali wala mu ko ci biir waxtaan wi dafa wax ni daf leen a dajale ni leen wóor na ma ne am na ci Bani Haasim ñoo xamante ni dañ leen a forcé ñu gën waaye amuñu itte yi xeex see ak ñun ma bëgg ne kenn ku ci daje ak kenn ci ñooñu nga bañ koo rey daal di wax ne ku ci dajeek Abul Buxturi ibnu Hisham bu mu ko rey ku ci dajeek Abbas ibnu Abdul Muttalib bu mu ko rey ndax wóor na ma ne dañ leen a forcé ñu gën waaye jubluwuñu ko mu waxee loolu ba noppi wax na ne ku ñu wax Abu Xuzayfa nag doomi Utba la Utba ibnu Rabi loolu demee ci biir mbooloo ma daal di wax ne wax ci biir yoo xam ne nan la ñuy rayee suñuy baay di rey suñuy doom ak suñuy mbokk ba noppi di bàyyi xabaas daal ni wallaahi su ma dajee moom dinaa ko laabal jaasi su ma dajee moom dinaa ko laabal jaasi la wax waaye wax jooju mu wax bi mu àggee ci yonent bi wax ne ko waaw ndax dañuy fab jaasi di ko dóor kanamu bàyyi taxu yonent bi yàlla nee na Omar daal di nar ni ko yonente bi kii am naa feq la bàyyi ma rey ko ne ko bàyyil ma rey ko ndax dafa naa feq ndax lu tax muy wax loolu waaye Abu Xuzayfa dañul di rëccu loola di ko rëccu ba daana wax ni baat boobee de maa ngi koy tiit te yaakaar naa dara la mënta far bàkkaaru baat boobee dugul ma dee ci xare waaye yàlla dimbale na ko mu dee ci xarit Yamaama ci bañ ñuy xareek murtaddoon yi moom la ko yàlla dimbalee fa lañ ko rey waaye loolu ba tey li ma ci jubloo wax rek mooy pas-pas bu dëggu rek Umar ibn Xattaab lépp lu tuuse yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko tuuse waaw ku dëggu la ci wet yëpp ak ku bëgg yonente bi ba tax ne ku wax dara loo xam ne nuru na luy naqar yonente bi la muy sàkku ndigal mooy naa ko rek pas-pas boobu ak moom mii nga xamante ne moo waxoon kàddu bu gënte googu yëpp li mu wax ni moo ko mën a kafaara te dem ba yàlla dimbalee kooku loolu lépp ci pas-pas bu dëggu ci la bokk te fekk bàyyam ma nga bokk ci yëfare njiit yëfare sax ci la bokk muy Utba ibnu Rabi yonente bi nag li taxoon mu tere ku rey Abul Buxturi moomu Abul Buxturi yaakaar naa nettali woon nañ ko ci gannaaw ne Abul Buxturi bokk na ci ñi waxoon ba accord yooyu ñu siñante woon buñ jëndanteeg waa
banil Muttalib ak bani Hashim buñ defante ñun nangam dogante googu bokk na ci ñu ko dindi tey yonent bi ma si dégg ci moom kàddu genn nag du ko naqar maanaam mosuñu su ko wax ne ko Abul Bakhtari nangam moo taxoon mu bëgg mu ni kon nañ ko fa bàyyi waaye nag loolu lépp nag teewul Abul Bakhtari dañ ko rey ndax la tax ñu rey ko mooy dañuy wax Mujahid ibn Ziyad dafa dajeeg moom ci combat bi moom Abul Bakhtari mu ànd ak benn nattangoom ñu xeex bu metti nañ war a xeex ñu di ko xeex waaye lépp nag bàyyi na xel ndénkaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu ne ko Abul Bakhtari yow de yonent bi daf na digaloon ni ku ci dajeeg yow bu la rey mu ne ko maag kii ma àndal mu ne ko déedéet kii nga àndal ke suñu yoon nekkul ci mu ne ko kon ñun ñaar ñëpp booy rey léegi ba pexe amul ndax mi ngi xeex metti ci kaw ñàkk pexe la ko rey moom Mujahid moom loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jaakaar la ñoom sax danañ bàyyi xel loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jaakaar la ñoom sax danañ bàyyi xel yonent bi digal moom bu leen ci def nangam ba tax danañ ko moytu waaw bala ñoo àgg ci di loru ba di ko rey rek mooy pexe daa amut loolu ba tey dañ ko war a jàng jamono bu nekk ci ñoom jàngi pas-pas bu dëgg boobu ci ñoom ak ndigal fa mu leen toll woon ñu jéem a xool ndigal fi mu war a toll waaw ndax ci kaw ndigal loolu rek ci la njariñ li nekk waaye du caagee ni ñun dañuy ñëw ni ay taalibi la ñuy topp Cheikh Ahmadou Bamba ndax wax nañ ni ci njaareem sëriñ bi dafa am ku ñëw ni ko man de damaa bëggoon a jëblu mu ne ko ànd ci jëblu mu ne ko bëgg laa topp rek nga di ma digal may def nga di ma tere may bàyyi sëriñ bi nañ woo mboolem fere yi jóge fii bañ leen woo bañ teew mu ne ko waxaatal li nga wax mu ne ko damaa bëggoon nañu jëbbale saa bopp nga di ma jox ndigal may def nga di ma tere may bàyyi sëriñ bi ni ko damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xamoon rek ni jébbalu ay wax rek la boo ngeen ko waxee dégg na ma ko bu ngeen ko jëfee jàpp na ma ko nga xam ne kon jébbalu ay wax la waaye dañ ko war a jëf nag waaw loolu yi mooy li ma jubloo wax ni saxaaba yi dégg gi ñu daan dégg lu ndigal maanaam saxaaba yi seenug saxaaba ak maanaam effort bi ñu def ci islam ak nañu ko dunde ak li ñu taxawal dikkuñu woon rek ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mu jax déedéet rek dañ ko jëf laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah wax la waaye dafa am jëf nag ju koy dëggal waaw kon jamono bii ñu toll nii loolu war nañ cee jël def ci ni jëbbal naa la saa bu àddina alaaxira loo ma def loo ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko lu foor a foor la mi ngi taxawaayu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah wax la ju ñuy wax waaye jëfa koy firndeel ne te bàyyi xel baax Abdurahman ibn Awf dafa xaritoo woon ak Umayyatu ibn Xalaf ca jamono jaahil dañoo doon xaritoo ca Makka bisu Badar bi xare bi demee ba tàng ba nga xam ni yëfar yi ñu ngi moytu di làqatu kenn ku ne di sàkk pexe wax nañ ni Abdurahman ibn Awf daf ko romb dafa romb Umayyatu ibn Xalaf mu taxaw moo doomam bi ñuy wax Aliyu ibn Umayya ñu ngi taxaw moom jàpp ci loxol doom ji waaye booba Abdurahman mi ngi yor ay mbubbi koŋ yoo xam ne daf ko nangoo fenn gàddu ko nii di dem di ko xaritam boobu yi gisee muy Umayyatu ibn Xalaf daal ne ko waaw ndax itti woo ma boobu ragal na bu fi taxawee keneen dana ko fekk ray ko bëgg na ñu jàpp ko prisonnier ba mu mën a mucc ndax itti woo maa gën ci yow mbubbi koŋ yi nga gàddu xanaa bëgg leen am soow te bëgg leen am soow lan ci jublu mooy boo ma jàppee di mën na maa danaa jot saa bopp ci gëléem yu bare bare lu ngeen soxla ci gëléem mën naa leen ko jox loolu lépp kon mi ngi dem ba ragal ne léegi mi ngi waaj a agsi kon ku mu gis ko mën a jàpp prisonnier xëy na ko jàpp mu wax xaritam bu ne ko xanaa soxla woo maa gën ci yow mbubbi koŋ yi xanaa soxla woo soow mu bari Abdurahman ibn Awf daal di sànni mbubbi koŋ yam yoroon daal koy jàpp moom doom bi daal di samay prisonnier waaye nag bi muy dox ànd ak ñoom ñu gis Bilal seen leen ñuy dox te Bilal ci loxol Umayyatu ibn Xalaf la nekkoon mu daan ko sonal daana dekk ba digg bëccëg mu yóbbu ko tàng ci kaw dëgg tàng di mbugal mu ne mbugal na ko ci tàmbali islam bokk ko weddi la boo ko Bilal seenee ni njiitul yéefar yi Umayyatu ibn Xalaf bu mucc rek du mu mucc Abdurahman ibn Awf ne ko ay Bilal kii sama prisonnier la mu ne ko bu mucc rek du mu mucc mu ne ko teg maa déglu mu ne ko bu muccee du mu mucc nu mu wuti dem daal di yokk ci kaw ni yéen yaa ansaarullah yéen nit yàlla yi bopp kilifa ak yéefar yi Umayyatu ibn Xalaf
mi ngi nii te bu muccee rek yàlla bu ma mucc ñoom ñëpp ñu ñëw ak seen jaasi bañ leen waree ba Abdurahman ibnu Awf amatul pexe mu daal koy ba ma wax ne ko nag kon demal musal sa bopp te yaakaar naa ne daal ci amatul ci pexe noonu lañu ko rayee waaye loolu ba tey liñ ci jàng rek mooy ak xaritoo ak ni mu mën a foore diggante nit ak nit nga xam ne ci jamono jaahiliya dañ xaritoo woon waaye nag léegi ko gën a foor pas-pas bi daf ko gën a foor ba bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñooy ñëw di ko raasi day mujj ñoom sax la gën a àndal rek ci ca kee nga xamante ne moom la xaritool kon dëggu pas-pas ba tey liñ ci war a jàng diggante moom mooy ni léegi nit ki naa am pas-pas ba mu gën ko lu ne Omar ibnu Xattaab ci xare boobu yi moo rey nijaayam dañuy wax Aas ibnu Hisham ba tey moo ko rey kon loolu ñu ciy jàngi pas-pas bu dugg leen lay teg ci nit wax nañ ne biñ demee ba yëfar yi nag ñu gañe leen bañ nangu ngañaay bi nga xam ne ñu ngi jàpp di gurgur di indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di indi di teg di yeew booba Sa'd ibn Mu'az mu ngi taxaw ci buntu bi di garder buntu néeg bi yonente bi nekkoon yonente bi xool gis kanam bi mu mel ni dafa soppi mu ko daa mel ni li ñuy def laa neexul mu laaj ko loolu mu ni ko wallahi ya rasulullah man li ma bëggoon mooy lii mooy xare bi ñu njëkk xare suñu diggante bi yéefar jàpp gi ñu leen jàpp ay prisonniers dafa ma neexul li ma bëggoon mooy ñu rey leen kenn bañ fa des lii mooy première guerre rayoon leen moo gën ñu leen jàpp ay prisonniers ni ko naqari gi ma naqari loolu laa gis Ukasha ibnu Muhsin wax nañ ni jaaseem dem na ba damm ci bis boobu ba bu ñëwee jàmbat ko yonent bi jox ko jël aw yat jox ko ni ko demal nga xeex ci lii waaye ba mu demee ba mu yëkkatee mu doon jaasi jooju continué na di ci xeex ba ci xareb murtadoon yi xareb ñi murtadoon ci lañ ko mujj rayee te boobu jaasi jooju ñu ngi ànd loolu ba tey ci yi feeñ ci waqaatu Badr ci la bokk gannaaw bu xare bi demee ba jeex Mus'ab ibnu Umayr dafa romb mbokkam ma ñuy wax Abi Aziz ibnu Umayr fekk kenn ci lansaar yi jàpp ko di ko yeew te ñoo bokk lépp ñoo bokk léegi baay xam nga lu mu wax lansaar yi dañu ko takkal bu dëgër ndax yaayam borom alal dana ko def mbokkam moom ñu ne ko waaw ndénkaane bi mooy moom ngay dénkaane ci man mu ne ko doo sama mbokk kii di la yeew mooy sama mbokk ñu xamee seen pas-pas toll woon moom fal seen pas-pas toll woon wax nañ ne biñ demee ba xare bi jeex ba ñuy jël yéefar yi ba yonte bi digle nañ jël yéefar yi yóbbu leen ci biir bënn bi dañoo jàpp ci tànk Xutba ibnu Rabia di ko xëcc yóbbu jëme ko ci bënn ga yonte bi xool doom ji muy Abu Husayfa ñuy diiri bàyyi noonu di dugal ci bënn gi mu gis kanam gi soppi ko yonte bi ko dafa mel ni sa mbirum bàyyi dara cee dañ cee am xalaat mu ne ko umu benn sikki sàkk mbaa déegi mu dee ma am ci sikki sàkk waaye damaa xamoon ci moom ab xalaat bu rafet akum xel ak ngëneel ma yaakaaroon ni xalaatam bu rafet bi dina ko indi ci mu doon jullit loolee ma doon yaakaar te amut mu dem ba dee ci lii loolu moom waaw ni ko dul len dañ ti ñaanal fa aw yiw xale bi dégg nañ ci maanaam kilifa nu mu war a dooni kilifa nu mu war a doon kilifa dégg nañ ko ci xare bi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama biñ demee ba loolu yi mu doon dogale ji muy dëggub waa Xuraysin boobu mu dem ba xibaar yi wax ko ni ko waa Màkka jóg nañ di xeex si ak yow te mbooloo mu bare bare lam jëkk a def mooy dajale saxaaba yow tamit ma jubloo wax ni diisoo kon kilifa gu ne ak loo yilif ak nu mën a toll rek jox nañ leen ndigal ngay diisoo ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci li ngay liggéey loolu ba tey ci kuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu dañ koy dégg foofu dañ koy dégg ndax ab yonent ak nubuwa dara fetiwu kaw ndax ak nubuwa balaa yàlla tànn kenn di ko def ab yonent day xool ba mu bokk ñi gën a mat am xel ci nit ñi day xool ba bokk ci ñi gën a mat aw askan ci nit ñi day xool ba léppam complété mu doon ko tànn ab yonent yàlla du tànn ab yonent boo xam ne dañ koy xet te teewul bu problème amee day dajale moo leen ñu waxtaan ak ñoom diisoo ak ñoom kon li ñuy wax istibdaad bi ra'yi te mooy gëm sa xalaat ba benn xalaat doo ko reconnaître loolu du jikkoy diine te nit ak léegi laajatu ko ak nit ak laajatu ko ba tey du diine du nite
yonent bi daf leen dajale kenn ku ne génnee xalaatam naka noonu biñ demee ba jàpp prisonniers yi daf leen a dajale waat laaj leen kenn ku ne mu ne la lu ci sa xalaat nga génne naka noonu bi mu demee bi mu jëkkee wàcc ci ab béréb ci barab ci Badar Xubbaab ibnu Munzir laaj ko ni ko ndax béréb bi day béréb bu la yàlla wàccee nga xam ne mu ne su ko avancé mu ne su ko arrière mu ne ko déedéet ab xalaat la rek ak mbirum xare ak i pexe mu ne ko kon fii baaxul ñu avancé leen ko dafa daal di jóg ànd ci xalaatam boobu ñu dem def kon ñett yooyu yëpp danañ ci dégg ni danañ ci jànge ni kilifa gu mën a doon yell na ci moom muy diisoo ak nit ñi ak di déglu seeni xalaat di ko jëfandikoo dégg nañu ci ni mbooloom jullit mu mën a doon mbir ma ñuy doxee dafa war a doon ak diisoo ci seen diggante wa amruhum shura baynahum la alquran wax moom yonente bi ci boppam it yàlla ne ko wa shawirhum fil amri kon jëfandikoo ne ko leeral ko nit ñi ñu war ko jëfandikoo xare bi danañ ci gisee jullit yi xër guñ xëroon ci yonente bi ak bëgg guñ ko bëggoon ak xër guñ xër ci mu mucc loolu ñu ngi koy jàngee ci waxi Saad ibn Muaaz damu wax ne yow yonente bi dañu laa bëgg a tabaxal defaral fii ab nekk nga nekk fi ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk ba noppi nag nga bàyyi ñun ñu dem xeexe ak moom bu yàlla dogalee nu gañe mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee safaan ba nga mën a war ci sa war waay wi daal dem ma ndax ay nit a nga fa joo xam ni ëpp ñu leen ak cofeel ci buñ xamoon ne da nga xeex danañ ñëw kon ko foofu bëgg gum bëgg yonte soo ak yéene gum yéene mu mucc ba mu gënal ko jëm boppam feeñ naka noonu warmaal ku mu warmaal mbokki jullitam ba lim gëm ci boppam ak ni mu gëmee noonu la soppee yonte bi sallam ak ni mu gëmee noonu la toppee ndigalu yonte bi sallam noonu la gëmee ci ñoom loolee gëmee na ko ci mbokki jullitam ndax gëm na ne ñii mu taxawee ñooñee taxawaay boobu lañ taxaw loolu ab ders bu am solo la bu ñu war a jàng ndax buñ ko jàngee ba tey lu bari ci ay juyoo mën naa bañ a teel ndax lu ci ëpp ci ay juyoo ñaare ci diggante nit ak nit la koy faral di andi mooy nga gëm sa gëm-gëm jàpp ni lii yow képp la ko yàlla jagleel nit ñi amuñu ko moom itam mu gëm ab gëm-gëm moom jàpp ni lii moom képp la ko yàlla jagleel nit ñi amuñu ko bu boobaa ak wuute lay daal di andi waaye bu fekkee li nga gëm ci sa bopp gëm ni xalaat bu rafet boo am wala xam-xam boo am wala pas-pas boo am mi ngi ci sa moroomum jullit nii benn juyoo mën naa bañ a am seen diggante ndax bu boobaa da nga koy jàppee ni nga jàppee sa bopp comme ni Sëñ Tuubaa di leerale mbirum yar ci njëlbeenu nax ju xabaa il xaaji muy wa jaalu mislika kanafsika sawa muy sa morom na nga ko def ni sa jëmmi bopp saxaaba yi dañ ko daan dund moom ci jëmmi bopp nit moom la dund ndax li mu ko dunde mooy ginnaaw waxut ni léegi bàyyi leen fi turuq yëpp te ñëw ci sama tarixa waaye dafa wax ne kenn ku ne fa nga nekk na nga xam ne ak dëgg ko sosoon ñoom ñëpp alquran ak sunna moo leen tax a jóg foofu nekk da nga àgg ci yàlla kooku léegi xëccowut waaw léegi nag xëccoo boobu yi nga xamante ne léegi mooy yàq adduna yonente bi dindi woon ko ci xolu saxaaba yi ba dunduñ ko ñun Sëriñ Tuubaa bi ñëwee daf ko dindi suñuy xol léegi nag lan fas yéene lan war a fas yéene nag mooy bañ a dund lim nuy wax buñ ko dundee rek lépp lu mu bëgg dina am lu mu bëgg dina am te coow di waaw ndax li mu bëgg taxawal lépp taxawal nañ ko taxawal na ko moom te yëkkatiwul gànna waaye lépp ci kaw xikma wal maw'izatil hasana ci la ko def loolu dégg nañ ci cofeel gi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak warmaal gi ñu warmaaloon seen morom itte nag lu mu am solo la itte muy am itte ci li ngay def ni te mooy ruuxul maanawiya mooy nga am itte bokk na ci sabab yi tax nga ñaay li am ci bis boobu la koy mën a may nit nag mooy lii mu jóg di ci yëngatu mu gëm ko mu xam ni mu toll mu gëm ko mu gëmee ko ni mu ko war a gëm loolu boobaa moo lay may itte ba mu jaral la sa bakkan itte moomu daa doon lu mënta ñàkk ci nit bari na lu mënta taxaw te ñàkk itte tax mënta taxaw bari na lu taxaw it loo xam ne ittee ko taxaw waaw ñetti téeméer nit buñ taxawalee dara ci kanamu junni nit rek naa nga itte moo leen ko may pas-pas bu dëggu ci xol mi waaw ndax ñoom gëm nañ lii nga xamante ne moom lañ leen woo ba mu dëggu ci seen xol kii nga xamante ne mooy seen kilifa yi ñu am ci moom kóolu si bu wóor akub doyloo ñaar yooyu nag saa bu àndee rek nit ki itteem mën naa kawe ba lu mu bëgg a taxawal mën na ko taxaw yàlla am na ay alfaan yu wàccee ginnaaw bu xare Badar jàll di ci yëkkati itte nit wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwallahum al adbar bu ngeen dajeeg ñoom
bu leen won gannaaw mukk wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad baa'a bi ghadabin min allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masiir ñu xam ni kon daw ci ab xare dafa bokk ci bàkkaar yu mag waaw ndax nim ci tëkkoo ci sawara nii ak merum yàlla lépp lu ñu aayab alxuraan bu ñu gis mu tëkku ci nit ñi ci sawara mbaa mu tëkku leen ci merum yàlla rek loolu ci kabaayir yi dañ koy boole kon az-zahfu min al-harbi ci kabaayir yi da bokk dafa bëgg noonu yi lu ñu tar nga taxaw dëgër te daw say noonu moom dara du ko sabu lu weesu am sikki sàkk ci li nga nekk ñàkk am kóolute ci li nga xam ne mooy deel bi la yàlla deel ndax yàlla moom lam deele mooy wala tahinu wala tahzanu bu leen doyadi bu leen jàq wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin daal ni yéenee kawe waaye nag lay sartu ngeen gañe nag mooy ngeen gëm googu mooy lépp kon jullit ab xolam dafa war a dëgër aaya bi jàngal nañ ne xol jullit daa war a dëgër mel ni doj maanaam amul genn kàttan bu muy ragal ci kaw suuf mbaa genn doole ndax ginnaaw li fekk mi ngi jafandu ci yàlla rek te yàlla ëpp doole lépp rek léegi jullit wërta ti dara jullit wërta daw ngir ragal ab dundam wërta daw ngir am xeynantef ngir xeynantef ndax la muy ragal ak la muy xeynam lépp ci loxo yàlla daje te xas na ñu gëm yàlla kon gëm gi bu dëggoo rek jullit wërta daw lor wërta xëccu ji njariñ feneen ba tax muy bàyyi ndigal yàlla alquran li mu wax mooy fa iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun ab dig bu ñëwee maanaam benn saa du ko avancé benn saa du ko arrière du avancé du arrière yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni laa yanbaghi limri'in shahida maqaaman fiihi haqqun illa takallama bihi fa innahu lan yuqaddima ajalahu wa lan yaxrimahu risqan huwa lahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yelul ci kenn mu fekkee béréb bu dëgg war a feeñ te waxu ko ndax waxu dëgg nee na du tax nga dee te sa dee jotut du taxit nga ñàkk wërsëgu yàlla dina war a ginnaaw nga xam ne nag waxu dëgg du la tax a dee te sa dee jotut du la tax a ñàkk wërsëgu yàlla dina ci yow kon nee na yelul ci nit muy gis béréb bu ñu war a waxee dëgg ba nag mu ngi ci ca dëgg jamono bon dañ ko wax muy point bu am solo muy tomb boobu wax jooju yonent bi sama wax waaw de war nañ ci am ay gis-gis ak i setantal ndax li mu wax ni du ko xañ wërsëg wu ko yàlla bind la ñun jamono bi ñu toll nii ci société bi ñu dund société ñu ngi dund ci adduna bi jamono boo xam ne nit ñi dee sax moo leen di ragal ñàkk am na ñu ragale ak ñàkk ba dee leen gën a mën a jëm ndax jamono bu ne ngay gis nit mu naan la dund te su ma fi naree dund ci adduna te oma alal jar na dee loolu moom jamono bu ne ay waxin la yoo xam ne dafa tasaaroo lool sax su ma fi naree dund te oma alal jar na dee loolu dañ koy wax loolu moo waral nag biñu demee ba noonu islam yi ñëw di dugg si di ñëw buñ ñëwee jëratul ñuy jël ay ngànnaay jëru ñu jël ay mitrailleuse jëru ñu ay faral jëru ñu jël dara nañ fab alal rek def ci seen poche alal mooy ngànnaay li nga xam ne luñ la bëgg ni la bu ko def alal la ñuy indi mu taxaw taxawaayu ngànnaay boobu luñ la bëgg digal ni la defal lii it alal la ñuy indi mu taxaw taxawaayu ngànnaay boobu kon léegi dem nañ ba noonu ñu ngi dund société boo xam ne jëratul kenn di jël ngànnaay di jëm di xeex ak ñun lu dul alal na indi alal rek lu mu bëgg a saxal dana ko saxal lu mu bëgg a dàq dana ko dàq comme la woykat boo xam ne inna darahima fi l amakini kulliha taksur rijala mahabatan wa jalala xaalis moom béréb yëpp moo fi indil nit respect ak fonkeel fa hiya lisaanu liman arada fasahata mu ne ku bëgg fasaha dal wutal xaalis ndax benn fasaha wa hiya silaahu liman arada xatala mu ne mooy ngànnaay ci ku bëgg a xeex mu mel ni xaaxale boobu ñun dañ koy dund bu baax sax bokk na ci aaya yi wàcc ci mbirum xare badar boobu yàlla wax ci alquran ya ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun mooy bu ngeen dajee ak yéefar yi na ngeen sax mooy na ngeen dëgër tey tudd yàlla lu bari ndax ngeen tax wa atiihu llaha wa rasulahu digal ne na ngeen topp yàlla akub yonentam wala tanaza'u fa tafshalu bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo rek da ngeen échec wa tadhhaba riihukum wasbiru inna allaha ma'a sabirin ay texte la yu am solo ne mooy fasbutu mooy na ngeen dëgër sax nag daal ne wala takunu kalladina xaraju min diyarihim bataran wa ri'a naasi wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima ya'maluna muhit bu leen mel ni ñi nga xam ne ba ñuy génn
sikkare wu ak njistal moo leen tax a génn yéen na ngeen génn te yàlla képp tax kon yàlla lii tax jullit bee gañe tudd na ci yu bari fii ci biir aaya boobu muy na nga dëgër te taxaw tey tudd yàlla gu baree bare te bañ a juyoo ak yonente bi ci lam lay dëgër bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo day yëpp da leen di échec la te na ngeen muñ te bu leen jógit ngir àdduna lépp ay point yoo xam ni daf ko tudd ci aaya bi ngir wane ni lii ci ngeen di jaar pour mën a jàll pour mën a gën léegi nag dëgër ci kanamu buñ nee dëgër alxuraan bu ne na nga sax dëgër ci bañ a yëngatu bañ a àll bi saageen rek soldat bi yor jaasi di xeex mbaa mu yor fetal moo ko tax a jóg jullit jamono bu ne dafa war a dëgër ci kanamu ay noonu jamono bu ne rek dañoo soxla ci jullit bi ak dëgër ci kanamu ay noonu nga xam nañ ni ñi nga xam ne ñoo doonoon noonu islam ndax ñetti kuréel yooyu ma waxoon ci njëlbeen bi ba fii nu toll nii ñoo fi nekk benn mu doon jullit bu gëm mbaa mu doon ki weddi bu wér-wér te bañu ci dara mbaa mu doon ki nga xamante ne la muy woote wérul mbaa mu doon ki nga xam ne léegi bëgg a dund day féete fii ko féete fii loolu nam nekk woon ci njëlbeen islam ba fi nu toll jeex kuréel yooyu rek ñoo fi nekk te xam ne ni ñoom duñ wéer seen i ngànnaay te wéeraguñ ko ba tey déedéet waaye dañuy soppi doxin ñu soppi aw doxin ba yow mi ñuy xeexal sax mën ngaa bañ a dégg ci ñoom ab xeex mën nga koo bañ a gis ci ñoom mën nga koo bañ a séntu ci ñoom te fekk ne ñu nga ci digg guerre ba ñoom di xeex yow waaye dañu doxee nag doxin woo xam ne mën laa ëpp parce que xelam mën na caa bañ a dem ndax soppi gi mooy jullit ci pas-pas la sukkandiku bay taxawal li muy taxaw pas-pas boobu ana fu mu bàyyi ko ana fu mu ko jële pas-pas bi jullit bi ñu ngi ko jëlee ci alquran wax ji yàlla yónni yonante bi mu di leen ko wax ci la seen pas-pas juddoo ñu ne kon pas-pas moo may jullit yi doole ji ñu am ñu ne pas-pas bi fu mu bàyyi ko ñu gëstu yi gis ni fii la bàyyi ko ci alquran bi biñ gëstoo ba xam ne fii la bàyyi ko ñu ne kon nañ ci sàkki pexe léegi ndax fokk ñu màbb ko jële ko ci suuf déjjate ko bu ñu ko déjjate nag ba pas-pas du amante léegi baax loolu moo tax léegi kon ñu taxaw ci ne alxuraan kon moom moo fi war a jógee ndax moom ñu indi di problème alxuraan mi nga xam ne nag moo def pas-pas bi ci jullit bi boobu te alxuraan mi ma gis léegi ñu di ko jàng nga xam ne bu dañuy dajaloo jàng ab kamil dañ ko jàng ko faatu kenn ko naan bismillah mariam dar dan nga xam ne du ñu wax sax lu leer ba noppi lam leen di digal xamuñ ci dara lam leen di tere xamuñ ci dara buñ génnee la ñuy dundee sax mooy lam leen doon digal ak lam leen doon tere ca la ñuy dund dëkk ca loolu moom doonul alxuraan ju jaral ab yéefar mu ñëw di ko xeex mbaa mu jaral ko lenn alxuraan ji jaral ab yéefar mu jóg jëli ngànnaayam dikk ne daa war a day mooy alxuraan ji nga xam ne jullit da koy jàng di ko settantal di xool la muy digle mu koy jéem a def di seet la muy tere mu di ko jéem a bàyyi loolu dafay indi dëgëru xol goo xam ne dara genn kàttan dootu am kàttan ci sa alxuraan jooju moo leen jaral duñ ko xeex waaye alxuraan joo xam ne léegi da nga naan nit faatu nañu ko jàngal bu kamil ñu dem jàng fi ñëpp dem seen yoon te buñ génn léegi buñ fa toogee sax di waxtaan fa jëw baag xam yaag mbaay jaag jaxasee lépp jaxasoo ci loolu moom jërul kenn mu jóg di xeex naan na ko jógee waaye alxuraan ji leen tax di xeex mooy jay def pas-pas ci nit ki te mooy ja nit ki di jàng di ko settantal di xool la mu koy digal di xool la mu koy tere waaw jooju mooy li nga xam ne mën naa andi ci nit ki kattan googu ba fii nu toll nii ñoo nee ñetti téeméer nit noté woon junni nit ba fii nu toll noteel ko ba mu ngi ci biir alxuraan waaw ndax njëlbeenu ngañaay ginnaaw bi yàlla dafa wàccee na ay alxuraan ci jamono yooyu ñu leen in yakun minkum 20 saabirun yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum 100 yaghlibu alf nii la ñaar fukk ñu muñ mën nañoo not ñaar téeméer ci ay yëpp téeméer bu muñ mën nañoo not junni ba mu demee ba woyofal ko la ne al ana xafafa allahu ankum wa alima anna fiikum du'fan léegi yàlla woyofalal na ko ndax xam na ne amu leen kàttan waaye nag fa in yakun minkum 100 saabiratun yaghlibu mi'atayn léegi téeméer bu man war nañu mën a not ñaar téeméer junne bu ne war nañu mën a not ñaari junne te loolu mooy dëkk ba fi ñu toll nii nag xaqida boobu mi ngi ci biir alxuraan jooju léegi nag loola moo tax ñu jóg nag di gëstu di sattantal ñu dindee loolu ba mu set ba pas-pas du fa am noonu islam yëpp nag loolu dañ ci dëppoo ci xool gis jullit yi ak seen pas-pas ñoo xam ne neexu ñoo jàmmaar lool ñu taxaw di xeex ak ñoom ci xel xeex ak ñoom ci xel gi mooy dañuy xool seen pas-pas fa muy bàyyi ko ñu taxaw di xeex pas-pas booba pour bëgg mu effacé wu bu dootu amati jullit yëpp ci dëpp waxuma ne sax nam def na gëm waaye ba fi mu toll ne jullit bi bu jàng alxuraan dafa am
quwwa aqliya bu mu koy andi maanaam dafa am force bu biir bu mu koy andi boo xamante ni day dëgër loolu feeñ na ci murid yi di jàng xasida yi fi mu toll maanaam duñu ragal dara mas na ma dugg ab taxi ci Mauritanie te jamono boobu ñoom naar yi dañoo topp seen bakkan nga xam ne daanaka nit ku ñuul teguñ ko fenn waaye kooka damaa dugg ci taxi léegi naar bi ab militaire la jàdd loo ko fenn foo xam ne waa ji waru faa jàdd da ko bëggoon teg ci kaw doole nag waa ji ne ko foofu duma fi jàdd waaye bañ demee ba ñëpp commencé ànd ak militaire naa ko wëj jàddal dafa wàcc Sëñ Tuubaa dama jàdd ba mu génnee Sëñ Tuubaa laa ak ab murid la dafa am lu ko tax dëgër ma ne kii dafa am lu ko tax dëgër waaw waaye dëgër googu lu yéeme la te pas-pas moo koy def ci nit ki yàlla nañu yàlla dimbale ci pas-pas bu dëggu rek kon xeex bi nga xam ne nag moom lañ jóg ngir xeex ko alxuraan moom yi penku ak sow ñoo ci yem ci njëlbeenu colonialiste yi anglais yi ci réewi penku yi am benn kilifa ci kilifa colonialiste yi ku taxaw di waaraat di wax ba wax ji tàng mu génnee ci doon poqtaan ak kaamil yëkkati ko ni leen kii li feeg mi ngi nekk ci biir jullit yi rek li ngeen bëgg di taxaw léegi am ci ñoom ku mer ku benn yéefar bu jóg daal di nangoo kaamil bi ci loxoom xotti ko mun ko dee waxuma xotti gu mel ni xotti gi ma jublu mooy nga xotti ko ci xolu jullit waaye li fekk mënoo ko xotti te ci seeni xol xotti gi du wax xotti loola moo continué di dox waaw xotti gi ci xolu jullit jamono boobu ba léegi nag ñu tàmbali di seet nag ñu koy xottee ci xolu jullit da ci jëkk ci ñoom nañ daan jëfandikoo mooy xam nga jamono yooyu colonialiste yi bu ñu ñëwee ay jullit rek lañ fekkoon nañ jullit yi daan doxal seen diin di doxal la ñuy doxal ñu tuddee waqfu mooy di fab ay alal nii amoon lu mel ni baytul maal di ko dajale ci benn banque léegi yëfar yi bi ñu ñëwee ba colonisé ba jiite leen jëmmi banque boobu nga xam ne alal jullit yi ñoo ci day ñiy fab di ci fay fonctionnaire yi dañoo néewal pay gi ñuy fay jàngalekatu alxuraan dañ ko wàññi ba nga xam ne jàngalekatu alxuraan li ñu koy fay du ci mën a dund du ci mën a lekk du ci mën a naan ñu bëgg bu demee ba xool ba gis ne lii li mu bëgg mënuñu si gën a mu bàyyi ko foofu lañ jëkk a tàmbalee guerre te booba alal yi ñu yëkkat di leen ko jox du seen alal waaye alal yi jullit yi rek yu ñu dajale mu doon baytul maal ñu ñëw coloniser ko ba noppi nag lañ jëkk a def mooy néewal pay ñu war a fay jàngale alxuraan di ko néewal ba jàngale alxuraan ba ñëwee ko tax di jéem a jàng ndax booy jàngal doo am loo dund noonu nag lañ continuer di ko xeex mu ngi dox jéego par jéego ba ci jamono bi ñu toll nag moom jàngalekat alxuraan li muy xaar moom mooy ñu fekk ko fu jël ko yóbbu ko kaso ko tëj moo defee mu doon leen toog ba ci loi yañ génn mu doon ay loi international ñu ne léegi doomu aadama wari su ko jëng boo ko jëngee nanga na loolu lépp fay alxuraan lañ jël parce que gis nañ ni ñoom rek ñu ko daan ñoom biñu daan jëlee fii yéefar yi biñu daan jëlee fii ay nit di leen jëng ay jaam lañ leen daan jubla def léegi yow xaqiida bi nga bëgg a saxal ci xolu xale bi di bari nga xam ne jëmi bàyyi boppam ci boppam moo koy indi ñëw nii damaa bëgg nga jëngal ma ko ngir mu mën a taxaw ne lii dafa dàqonte ak tumaat nañ xool nag ba xam kii jël doomu aadama bi jéng ko yóbbu ko di ko jaamu la ak ki nga xam ne day jël doomu aadama bi bëgg a dugal ci moom pas-pas boo xam ne dafay doon as gor ba faaw kan moo ci gën a nekk ci dëgg waaye xeex bi mu dul jeex léegi nag jullit yëpp dañ ci war a yeewu ci fas bu too ci alxuraan wax ne na ngeen sax te dëgër tekkiwul nii yor ngànnaay di xeex ni doon soldat waaye jullit bu ne dafa war a dëgër gi it ñun Sëñ Tuubaa wane na ko nim na ko wane mooy moom dafa nekk ci lim nekk ñu fekk ko fi ne ko da nga ko bàyyi mun de mënta nekk rek la no jamono bu ne ñu seen ko muy def la mu doon def ñu ñëw jël ko pamtee ko ba atte ko yóbbu ko juróom-ñetti at yu manqué tuuti bañ ko indiwaatee dara soppi ko ci la doon ndax mënuñoo yëngal ci ma aw fekk kon ñun wan nañu ñi jullit war a dëgëre ci li nekk ba saxal li ñu bëgg a sax waaye loolu nag kon fas bu too ji alxuraan wax mooy sax gu demee noonu mooy dëgër kay tey nag comme xeex bi yëfar yi yëf toll ci bi ko xeex ñu dem ba jàngalekat alxuraan ba nga xam ne amul lu benn tergal bu ñuul ak kawasam ñu fekk ko fa ni ko téeg yóbbu ko tëj ko ne ko nga dangaa jéng xale bi léegi ñëpp taxaw di seetaan ndax kilifa gi nga xam ne mi ngi toog kër bu toogee ci kaw ñu toog ci suuf ñu fab seen alal di ko jox lu mu joxal ñu gaaw a defe ko ñun bëgg ñu dem wuti ndax du woon ab seen daara ci jël pourtant xale bii toll ci di jàngale amul lu dul benn tergal bu ñuul ñu jàpp ko tëj ko lii mu nekk nii mooy li taxawal lii mu nekk moom ndax bu ko seetaanee xamut ni lii raam ci ñag bi li jëm loolu ku ne rek war nga ci bàyyi xel jóg ci fu sa doole toll nag war nga ko caa feeñal waaw muy doole ja ca kaw ba ci doole ji ci suuf léegi lii raam ci ñag bi li jëm ndax buñ fekkee xale bi jàngale alxuraan amul lu dul tergal bu ñuul ak ay kawas ñu jël ko yóbbu ko tëj ko léegi yow nga toog fa nga toog ñu tugg léegi islam moo la warmaal ba loolu laaj ñu dox léegi boo toogee ci kaw ñu toog ci suuf boo diglee ñu jëkkante ji ko te lee ñuy màbb
bu daanu da nga daan da nga jóg fi nga nekk boo ko yëgee boo ko yëgul kon loolu jullit ñëpp war nañu ko bàyyi xel waaw la tàmbalee ci suuf ba ci kaw mooy loolu rek ittaqoo fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa mooy da ngeen moytu fitna ndax bu xasee lu agsi kat na ngeen xam du yem ci ñu ko def képp wala dañoo yaakaar ni ña nga xam ne fekkoon nañ fii kilifa bu mag mu toog di jàng alxuraan di ko jàng di tarbiya ay nitam nga xam ni yàlla képp ko tax a jóg xëccoowul adduna solo ci dara ñu fekk ko fa mu toog jël ko di ko pom-pomte dama moom juróom-ñaari at luñ xam lu ñu def ko mënu luñ ko dara ñu delloo ndax dañoo jàpp ñoo ngi dañuy wéy seen gànnaay toog wala dañoo jàpp ni mbañeel googee dafa soppiku ak mbëggeel soppikul ak mbëggeel dañoo dem nag ba am nañ seeni taalibe yu ñu formé ba ñu leen ko defal taalibe yi ñu formé ñu di leen ko defal di sol suñu col di wax suñuy wax di bokk ak ñun di lekk ak naan loolu ku formé ku mel noonu mën ngaa dem toog lii képp la fi mu toll nii dañoo formé ku mel noonu daal di dem toog bu ko defee loola ba fii mu toll nii mooy dox ba bëgg nag loolu jullit bi nag war na ca bàyyi xel ndax nag da amuñ dara lu féete kaw diini islam te la ko taxawaloon ba fi mu toll moo koy taxawal mooy as-sabaatu was-sabr fasbutu wazkurullaha kasiiran la'allakum